lancé électrification rurale bi c'est mo dekk lañ ko lancé avec le ministre de l'énergie muy gëtt rat bi nga xamé ni aussi dañuy trait sachet imperméable fi sama dekk lañu démarré ci région de Louga muy sama centre de tri et valorisation des déchets kon président gatcha ngalama li nga ñu defal nak ah kenn sañu ci tek dara ndax reyna am nañu ay jafé jafé waye dañ koy bayyi ba après 2019 ban ñu fal la bu soobé rabbi sama wati waye nak munu ñak ma jox la ben dong du bari yak na wax ji sax muy xalé yi fi nga xamni fa lañu nek avant 2012 ñu commencé won ko ba légui munu paré ma bëggon nga dimbali ma ci muy le foyer des jeunes ma bëggon nga jappalé ma ci au moins lolu dina ma dimbali ñi ngi sa gannaaw dina la jappalé